léegi am na ñoo xam ne amuñu patience toog xaar léegi pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu fal ñaari nit ay nit di mer. doon xeex démb ak bërki démb ba ñu ñëw ci pouvoir ngeen ne léegi ñun nañ ànd ak ay ñeneen dem gouverner mag lu dal xelam loolu moo koy may yaram. ban yo salam les patriotes Essa Diofal dama lay conseiller jëlal sa téléphone nga woo Coro ne ko maa ngi jégalu mu retiré plainte bi bu la ne fee neex na du sa xarit de jarul nekk fii di rëy rëylu bu jaree wéyal ko sax wéyal ko fii may Coro sama lingeer bi buñ ne daa nga baax kenn du néegu leet retuma leen ne ni laa doon seet même boobu gëmul wéy ko rek nax ko su la neexul tàng na defe naa Sénégal si tàngoor ngeen nekk tàng na de te neexul ban te vidéo yi ma gis mi windeelu de vidéo boobu moo tax ñu woo la li nga fa wax amoo ci preuve te boo ci amul preuve xam nga lu la si mën a fekk donc jël sa téléphone naa ko woo ko nag ma sœur maa ngi jégalu retiré plainte bi ban te ki ngeen di wax naan Ousmane Sonko moom la ñuy jox pouvoir dafa mel ni gouvernement Ousmane chaque jour mu def xoolal mu def leen comme ay xale ba pare jël avion dem yoonam di lijjanti lu jëm ci réew mi moom day def ba pare du ko booleeg wax dem na yoonam moo nga ca naar ya tey fa ñuy waxee pétrole baag nangam ma nga foofu di lijjanti lu jëm ci si réew mi moo ngi leen bàyyi fi ngeen di tali di ngal-ngali munu leen ci moom ñaari salaamaaleykum Assane Diouf encore Assane Diouf toujours Assane Diouf dégg naa ko mu naan su fekkente ni namm naa xool Ousmane Sonko fotoom sax bugguma ko xool sama àddina yow benn nit yow Assane yow Ousmane tuxkatu yàmbaa lu mu koy doyee di ko xool tuxkatu bon nga nekk bitim réew caaxaane sa àdduna nekk fa di saaga nday bañ bale la indi la biir Sénégal ngay wër di taxawaalu loolu Ousmane di doy yow sa image ak Ousmane Sonko ñu dend sax loolu xas la parce que dañuy wax ne saagakatu nday bi mooy dend ak Ousmane Sonko guddeeg bëccëg yow kay déggoo li ma la wax dàll càmmoñ ak dàll càmmoñ duñ ànd dàll ndeyjoor ak dàll ndeyjoor ñooy ànd yow ak Barthélémy Dias yéen a mën a ànd lay sàngara yow Abdou Karim Gueye Barthélémy Dias yéen kese yéen a mën a ànd parce que gëmu leen ñaari salaamaaleykum bëggu leen Sénégal seen bopp ngeen bëgg Fallou ziar naa la changé wu ma programme de route damaa tukki moo tax te boobu ba léegi su démb ba léegi maa ngi bëgg a wax te mënumaa wax te il faut ma wax mercredi rek la live bi di dellu si waat normal incha allah mais tey moom il faut ma live yéen a moom nit ñi du ma ko bàyyi loolu ba mu sedd naa feex ay nit dem xeex seen xeex ànd ñoomu ne xeex seen xeex ba gañe léegi yéen ngeen ne force rek dañ leen a war a boole ci li nga xamante ni mooy dañ leen a war a sédd ci gàtt bi kenn séddoowu fi yow tata yow maam Aminata Mbengue Ndiaye man dama yaakaaroon sax bàyyi nga barke alxuraanu karim yow si jaade bi moo la dese yow ay tànk yoo doxee sax ak respect billaahi amatoo ko dimbali ñu ngir yàlla nga dem réew mi pare nga ci li nga doon lekk yow Senghor ba léegi yaa ngi fi maam Aminata Mbengue Ndiaye ak respect bu ñu la mën a jox ci at doon demal nga bàyyi xale yi réew mi jox nañ ko xale yi yow barki Dembo Ndiaye ay bant nga doon doxee ay bant wallaahi ak respect bu ñu la mën a jox demal nga toog nga naan ñu ay fii dara beesu fi dañ fiy tàngalaat bu ñu doon tàngalaat nga xam yoon li ngeen fi def kenn da koo ñemee def ci réew mi PS li ngeen fi def kenn da koo xalaat def ci réew mi yow tànk sax yoratoo ko doo toog nga jëndal sijaada bu bees tàq nga jënd su course nga des li dese ci sa dund gi yaa ngi papa Moustapha Niasse xaw ma maam Moustapha Niasse ngeen jaamu ko yàlla xaar bis bu rafet loolu moo ci des mais ay politique nii ci réew mi pare ci nga naan dañuy tàngalaat
bu leen ñu fontoo kii mu naan Pape tey da nga tàng damay tàng kay nooy def ba doo tàng ay magum jëm ay xale ne réew mi dafa bëgg a dem ñu ne du dem ñun accusé wuñ kenn mais Pastef moo xeex ba gagné Pastef mooy gouvernement Pastef yéen bu ngeen koy wax sax da ngeen war a seetaat seen bopp ay Mandiaye Cissé yow nga xam ne te ni yéen nga xamante ne Macky Sall moo leen jàpp dem dugal leen ci ay OFNAC ak fu nekk mu dugal leen fa ngeen di fayee ko suñu xaalis yi ngeen def muut mu ñuy rey di ñu tëj di ñu damm waxu leen wëndeelu ziar naa la mu ñuy rey di ñu tëj di ñu damm kenn ñemewut a wax ci réew mi kenn yéen ñëpp ngeen di jor ay salaire Alioune Tine jëndal ngir yàlla jëndal satala bu bees tàq fer Alioune Tine jëndal satala bu bees tàq ak sijaada bu bees tàq ak course bu bees tàq nga dem fas yéene kabar allahu akbar nga jaamu ji yàlla réew mii nii kenn dootu fi séddooti ay société civile fii di nii laa mel nee laa mel ñu jël suñu xaalis bi di la ko jox li ma wax Aminata Mbengue Ndiaye rek laa lay dox pare nga ci kenn du la fal kenn du la jox xaalis dégg naa ko keroog nga naan Bassirou Diomaye Faye Moustapha ziar naa la bro jàmm ci yow respect bu baree nga naan ay Bassirou Diomaye Faye donc xale yi damaa bëgg ñu jox ma xaalis ñu liggéey xay mi ne mi totalement xay mbuudu woote rek kenn du la jox fukki dërëmu Mali su fekkente ni déggoo pulaar wax naa la ko ci pulaar wax naa la ci olof você não vai pegar 10,000 nunca wax naa la ko ci portugais doo jël ñaari Mali dërëm duñ la ko jox demal nga jaamu ji yàlla bu dee loolu mooy sa gañ-pee mbuudu Mali doo ko jox léegi yéen lu ngeen bëgg remaniement am na wàcce nañ ay nit ngeen naan gouvernement Pastef bu nekkul gouvernement Pastef lan la war a doon gouvernement APR damay laajte gouvernement lan la war a doon Pastef bi gagné ba xeex ba gagné war ñoo gouverner mu naan gouvernement Pastef dañuy gouverner nag pour sénégalais yëpp mais ñan ñoo gagné laa wax ñan ñoo xeex ba gagné parce que président moo am droit nommé ku ko neex na nommé Mbaye Wëndeelu ba xam lu ñu lan ma ci ñoon Mbaye Wëndeelu Pastef la bokk Déthié Fall nommé nañ ko lu tax waxu leen Déthié Fall nommé nañ géej boo benn patriote bu ko kaas parce que dañ koo gis mu ànd ak Ousmane Sonko bàyyi ñëpp ànd ak Ousmane kon suñ ko joxee place bi ñu ko jox war nañ ko koo jox waaye waa ji sant Cissé tem nekkoon Nations Unies place bi ñu ko jox ndax mérité wu ko pourtant bokkul Pastef te man gëmuma loolu man damaa gëm ne ñun ñoo ànd xeex ba gañe bi ñuy xeex ñu bari dañu doon xeex te ñu xeex ba gañe ngeen ne léegi ñun waruñoo laal waruñoo def waruñoo dindi léegi daal président bi dafa war a dem rek nekk président toog rek quoi léegi ñan ñoo war a dem gouverner ñu dem da ngeen a bëgg ñu dem jëli Pape Malick Ndour bi nga xamante ni yéene wuñu lu dul ñu nërmeelu ñu jox jëli Sall Ngaari ma ca Maroc yónnee wuñu lu dul ñu nërmeelu ñu dem jox buñ ku koy def yàlla dee barki Seydina Mohamed ñoom ñëpp kenn ci ñoom duñu sax jege te ñoom li ñu méritoo xam nañ ko ba ci kanam tuuti ngeen xool ñu yàq suñu réew mi sàcc suñu alalu réew mi ngeen ñëw naan ñu ay appel à la candidature mooy maanaam sa tool bi daal ci misaal ngeen dégg ñoom li ñuy wax mooy lan seen tool bi ngeen koy bay ñun ñoo doon jël di ko jéem a yàq di jël ay xar di ko ci dugal léegi yéen ngeen ñàkk ko ba xar yi mënuñ cee dugg mënuñu koo lekk bi mu ngeen ko bayee ba mu màgg nag ba lépp sotti ñu ne leen léegi ñun nag il faut ñu séddoo il faut ñu lekk ci biir tool bi te ñun ñoo ko bëggoon a yàq loolu ñàkk fayda la kenn ci yéen du ñëw du gouverner du ànd ci ñun du lekk fukki dërëm male kenn ci yéen ñun patriotes yi ñooy taxaw ñekk loolu su ngeen weddee laaj leen ko Samba Ndiaye bu ngeen weddee laaj leen ko Awa Bokar li nag ay parce que yor ay yéen a koy wax ay rapport génn ne 400 cancre xaw ma 400 cadres yi mu ne 400 cancre lañu waaye léegi baax na nangu nañ waaye léegi ay cancre lañ ñun ñoo moomee juróomi at yii cancre yooyu ñoo leen di jiite te bu ñu paree ñun ñoo leen koy joxaat ba mu saf ñooy demaat voté xoolal laaju ñu xaalis état de ñun bàddoole yi ngeen di gis ñooy dajalewaat suñu xaalis campagne at voté leen tegaat leen ci réew mi ñoo tey. du gis nga Moustapha Diakhaté yow Moustapha Diakhaté xaw ma Moustapha Diakhaté laa war a wax wala Bassirou Diakhaté mi nga xamee ne moo daan théâtre
kooku sax lim nekkoon dëgg la ci moom mais yow kenn dafa xamul ci lan nga nekk traité nga lu ne nag Yacine Fall wala Ousmane Sonko ci def gi ñu ko def ministre de la cité du gis nga man li ma la bëgg a xamal mooy ki nga xamee ni chaque jour dafay jug pour yëkkati république bu Sénégal ak ki nga xamee ni mag la te chaque jour waxu reewanda lay wax ak luy yàq république bu Sénégal kan moo ciy saaga république bi kan moo ciy delloo ginnaaw république bi et puis yow da nga nekkul référence ci république bi jamono yii man nag yu ci bëri duma ko utiliser parce que même su fekkee ni li ngay wax dara du ci lu am solo mais kilifa nga ci man parce que mat nga ma papa dinaa réserver lu demee noonu parce que comme xas nga ma mat papa rek ak lu ma wuute ak yow dinaa cër boobu dinaa la ko jox mais yow yaa war a jox sa bopp cër yow yaa war a xam ne mag nga nekkatoo xale te nga xam ni wax ju ñaaw kenn du la ci nawee dañu la ciy xeeb parce que mënatoo yàq dara ci engagement bi ndaw ñi am ak sénégalais yi ñii fi ne ñoom ñoo doy ñi leen fi teg ñoom ñoo wone bëgg Sénégal di gis nga bi ñuy xeex pour jële fi Macky Sall ak yow li nga mere woon Macky yépp yaa ngi woon ca sa kër toog sa carrière politique dafa jeex Moustapha Diakhaté da nga war a dem nga noppalu ji parce que am nga njaboot te waroo nekk ci chaque jour di saaga nit ñi di wax lu ñaaw parce que boo rusul kenn war nga rus sa njaboot Sénégal ñoru la bëggoo Sénégal ñun ñi bëgg Sénégal nag mënoo yàq dara ci suñu bëgg Sénégal te mënoo fexe ba duñu defar Sénégal Moustapha Diakhaté dafa nga noppal sa bopp te toog loolu la neex waxal parce que lu ngeen ci mën lan ngeen ci mën réew mi soppeeku na ne naan du gouvernement Pastef xam nga lan la doon doon Dakar dem dikk ñu peinture ko couleur Pastef mbedd yi ci Dakar yëpp ñu peinture ko couleur Pastef président buy wax sax ci biir palais boo xoolee couleur Pastef ngay gis ci ginnaaw loolu mooy gouvernement Pastef loolu la Macky Sall defoon ci réew mi waaye xam nga ne li fi am soppeeku am na dëgg soppeeku am na ci réew mi ay paa yu dem ba dikk dem ba jàll wat kaw wat suuf ngeen ñëw nit ne force yéen ndaw ñi ñoom ñoo gañe waaye mënuñu il faut ñun ñu accompagner leen bëgguñu ñoom nee nañ bëgguñu waaye ki ndeg wax dëgg yàlla nag lii métti na quoi billaay walaay tallaay maa ngi jégal de dafa rëcc kon ñoom nee nañ bëgguñu lu ngeen leen di forcer ñoom nee nañ ànduñoo ak yéen faluñu leen bëgguñu ngeen gunge leen merci beaucoup Joli ànduñu ak yéen bëgguñu leen bëgguñu ngeen accompagner leen waaye lëngoo neex na mais koo bàyyi mu dem ak mbaggam nag wax dëgg yàlla kaay ma gunge la du force xale bu ndaw sax bu yàqee boppam soo boo ko bëggee laab mu ne la bëgguma nga laab ma nga bàyyi ko ay ginnaaw këram mu dem taxawaaru bi ak lii métti na nag ay nit di xëxët léegi gouvernement Pastef la ñu am ñoo tay ñoo voté ñoo ànd ñoo xeex ñoo dem kaso ñoo génn ñoo cotisé ñoo jënd ay tiset ñoo wuti parrainage ñoo gagné ñooy gouverner ci force doole mbaam mun leen ci tous dara mun leen ko te président Bassirou Diomaye Faye sa bale boobu nga teg ci palais bi gis naa ko bu mu yem ci ministre yi nga génn baleel ci DG yi demal ci ruq yi DG boo ko fekk muy laam-laami rek na ko bale bi dal fa ca àll ba koo ciy laam-laami di naan da ngay jël waa affaire di ko teg ci sa wet ak nangam fompal mu dem ca àll ba ñëpp duggal ci biir DG yi soo paree soppil lépp réew mi daa war a soppeeku réew mi Pastef daa war a saf sàpp ak Pastef pare guñ ci yéen a ngi jooy ci ay ñaari ministre xaw ma ñetti ministre réew mi day saf sàpp ak Pastef élection moo ngi ñëw 2027 incha allahu rabbi xam nga mairie Ndakaaru léegi mu ngi ci loxo Pastef des na yeneen maire yi gis naa yow ay maire Kaolack bu mu tudd sa tur gis naa la ngay wagari ànd ak Ousmane Sonko di dugg ci ay koñom di dugg ci ay rox ba élection jot Pastef day saf sàpp ci biir réew mi mu neex leen mu naqari leen
dëggal général naa ma nous sommes tous des sénégalais yéen xam ne lii laay waxati quoi man fi ngeen nekk nekkuma fa ñun ñëpp ay sénégalais lañ bi ñuy rey waa Pastef yéen waa Sénégal ñëpp jugoon nañ dañ ne lu ñu leen doon wooye ay terroristes lañ leen doon wooye fàtte dafay xaj ne bu ñu ñëw ci réew mi loolu lañ waxoon bu waa Pastef. gars yi de benn remarque bu ma def si Maïmouna Ndour Faye xool leen fii baa xam fii day dafa xaw a maanaam dafa màgget si man diggante bi xam nga xaay dafa neex te boo xaay boo yoree xaay da ngay rasindir maanaam sa yaram day naay mais saa yi affaire yi dëgër na de barki alxuraan lu koy def dëgër si ñoom c'est-à-dire boo xoolee sax ñoom xool la ñuy waxee te naqar bu maanaam mer colère bu yàgg day màgget loo nit kon je pense que Maïmouna Ndour Faye actuellement nii boo ko xoolee xam ne dafa jëm xool maquillage bi màcc léegi damay indi laaj léegi mer bi lan la pour lan mer question la posé de damay laajte pour lan mer bi pour lan la lu ngeen di mer yéen bokk leen parti Pastef adhéré wu leen projet Pastef presse genre presse chocolat genre bu baax adhéré wu leen parti Pastef bëggu leen parti Pastef yow nee ngeen na ñun yéen moo gën a xam duñ fi def tous yéen a ko wax mais léegi yow Maïmouna Ndour Faye ku la laaj sa avis Maïmouna Ndour Faye kan moo la laaj sa avis moom Sénégal moom kenn xaaru ko parce que kenn xamul ne yow doo fi wax bu normal parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii nga doon wax ci moom au début ba mu toogee lan nga wax sama xarit la te Bassirou Diomaye Diakhar Faye xool leen ko nag ak garaaw. bëgg dama bëgg nag sénégalais yi indi déglu alerte bi ma leen la jox parce que alerte baa xamante ne depuis daa am ab lobby ba nekk si ginnaaw jóg témb ngir yàqal ministre bi nu dink wàllu santé ak ki nga xamante ne moom la nu dink affaire pharmacie yi nekk yi si Sénégal njaay gépp mu la docteur Aline Ibnou Abou Talib Diouf ak ministre de la santé bi lobby googu ñoom dañu doon def ay trafic médicament ay faux médicaments yu toll si 434 kilos si somba toll si 503 millions yaa xamante ne yëpp ay médicaments yu faux la ñu dugal ko si réewam Sénégal ginnaaw ba lin président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fale ñoom ñooñu bi ñu ñëwee loolu la ñu nekk la raxas bi si njëkk raxas faux médicaments yi ngeen dugal si dëkk bi ndax médicaments yooyu baa xoolee da si am ay médicaments yi nit ñi ña ngi kaa jëfandikoo te médecin yi duñu ñàkk a sax prescrire benn médecin du leen ko prescrire ñoom nag ña jël def seen benn kuréel jubal jubbanti comme le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu oote ña jog si na mu gën a gaawee yàggul dara def nañu benn communiqué ba la firndeel ne jàpp nañu 434 kilos si ay faux médicaments si ab somba toll si 503 millions loogu ngir la te lobby boobu noonu andi fi faux médicaments yooyu lobby boobu ñooy attaqué ministre de la santé di attaqué agent réglementation pharmaceutique Sénégal ñoo ko bokk in mënu kaa xar ñaar te yéen boo leen di attaqué Aline Ibnou Abou Talib Diouf dala fekk seen baay gën baayam wala dala fekk in gën Aline te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlul ay yaboy teg fa ñaa xamante ne dañu am master ay ñaa xamante ne ay crack laña ñaa xamante ne ci wàllum docteur ak médecine dañu si jàng ba kale si mu jël ñeen teg leen ba fekkonte woon ne li ñaa liggéey baaxul kon ni ña dàqee yeneen ministres yi ñoo la ñaa dàqee mais la tax ñu maintenir ña c'est parce que li ñaa liggéey dafa am solo si réew mi ba pare ñoom pôle yi nga xamante ne président bëgg na ko liggéey si réew mi am na pôle bi ñu def kaw la ARP autant pour moi li nga si liggéey la am solo la pôle bi nekk kaw la si gàmmu gi xoolal li mu liggéey te ña ngee installé beneen pôle ba nekk Saint-Louis léegi lan leen bëgg ba pare il la wax si wàllu salaire bi moitié bi état la moitié bi agence bi la te ñoom bi ñu toogee ba tey amul benn salaire baa xamante ne wax fa dëgg yàlla am na retard
parce que di la attaquer nit ki dañ ko war a attaquer nit ki néexu leen dañ ko war a attaquer. Il faut que vous arrêtez. Nous ne sommes pas des yabay xam nañu lii ñu leen tegal nii ina ko fi def te ñooñu fi nekkoon xam ni ne liñ fi indi si ay médicament baaxul liñ fi ñàkk si ni koppar ñu jël médicament yëpp bloqué ko parce que baaxul médicament yooyu yëpp sa fos wala jëm du médicament yoo xam te ne Sénégalais yi day ko war a jël la am ay AVC ñii la dee si vite ay jeunes yéen ndaw la am ay AVC paa yi la dee yéen daal lobby boobu yéen daal rey ay nit rek leen xam. Vous faites que attaquer les gens après avoir perdu pour que ça reste du fi des. Le DGARP agent réglementation pharmaceutique Aline Ibn Abou Talib Diouf ba ka defulee dina ko diggaale nun ainsi ministre de la santé parce que tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf bëgg ay ministres ya fort comme premier ministre Ousmane Sonko ay DG ya trafatal ay ni waaye tamit ay député ya sap yéen faaw ñu ànd ak yéen si li ngeen xamante ne ina ka def si liggéey ba bon. Il faut les laisser travailler parce que ce que vous avez fait dara baaxu si ray nu ay médicaments yu bon si valeur bu ñu toll 503 millions si ay médicaments yu faux ngeen andi ko dugal ko si biir réewum Sénégal ñoom ña ànd ak force yi ARP di ko liggéey di jël médicaments yi si gox yi nekk yi si réew mi yëpp ba pare réussir combat boobu seen xol la dagg parce que il ay réykati nit liin nit ñi la jël médicament yi képp ku leen ka médecin inscrire wul ngeen dem jënd ko si tarafatal ay ni si tooxi duuna leen nekk ña ngi koy gàcca ngaalaamal bu baax moom DG Aline Ibn Abou Talib Diouf et ñun jëli ñuy mbuus jóge ay tis réew mi si réew mi la ñu dëkk. Il faut que vous arrêtez il faut que ngeen arrêté seeni attaque te xam ne duñu leen may tos te Aline mooy kiy liggéey si réew mi parce que moo ko fa ama lépp ak ministre de la santé bi ñaaka fa am. Jomaay li mu tànn xam naka Sonko li mu tànn xam naka tànn ña ay yaboy kon du ña maintenir dañ ña maintenir il faut que ngeen arrêté laa leen attaqué tey ba subaa ñu attaqué leen lu ko raw parce que foofu la réew mi toll jaraa boot Aline continuer te bal gestu gis nga oto ba nekkee si kanam bal nangu kese ginnaaw naan laan pépp di ko gestu dalaa roppi bañal. yow may mun a nduur léegi yow buñ la supposons ñu fa yàlla woon la rek mu mer vieil yoon mu mer waaw waroon ma ko wax c'est du manque de respect oui c'est que c'est-à-dire pendant ce temps bàyyi jàmbur nga toog ngeen koy jil loo xam ne ay duuli kese la moom mu jël exemple ci yow ngay xataraayu di mer acca man foofu laa commencé ne Maimouna Ndour Faye mii dafa yëpp nit ñi parce que yëpp nit ñi mun ta weesu nga naan VIOL ñu ne la yow buñ la ko defoon ngay mer ñu jugee di foofu noonu tey samtol ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog nga ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa radical dafa nangam mu toog nga xam ne kii mooy le président de la république kii mooy article 80 ngeen xam ne article 80 mun naa toj seen noonu rey ngeen ne non sama xarit la woon moom nit ku baax la sama xarit la nangam parce que Ousmane Sonko ngeen bëgg a écarter mais Ousmane Sonko du écarter de Ousmane Sonko ngir fii bu leen fàtte ne Ousmane Sonko ay bambaay Ousmane Sonko Ousmane Sonko yi Yacine Fall Ousmane Sonko dañoo bari ci gouvernement bi de barki alxol les radicaux xoolal authentique teng kereng leng keng ñee nga fa ñii bu ñu jaaree nii rek ñee jaar na li bu yàkkee da ngeen a yaakaar ne yéen tey mun ngeen a def loo xam day daw suñu yaram yéen ngeen a seen bopp li ngeen di wax nii ferejeewuñu ñeente naa ne wax li jëntiwuñ ko sax ma ñëwaat fa ma nekkoon ñu fal Maître Bamba Cissé nga yuuxu mais mu ne loo yuuxu mais mu ne luy problème bi mais mu ne lan ngay jooy mais mu ne loo ragal Bamba fépp kay mi ngi ci biir léegi Bamba fépp bindal leen ma Bamba fépp Bamba Cissé fépp na laa wax Bamba fi Cissé fépp bindal leen ma loolu parce que turandoo Bamba bu mag bi la te Bamba bu mag moom képp kuñ ko tuddee rek dangay baax yaru wuteeg mbam mi nekk fee xam naa dañoo changé turam mooy ki nekk Medina noonu kooku moom tuddul Bamba kooku moom moo dañ ko tuddee neneen du Bamba kooku kay moom kooku du Bamba kooku kay ma ñuq ko baja ma ñuq ko faal lañ ko tuddee dégg leen Maimouna Ndour Faye bu Ousmane Sonko waree dem Europe mbaa mu dem États-Unis loolu sama xel dina ci dal trop ndax diaspora bi moom am nañ fulla ak fayda tertu bi ci war dinañ ko ca def képp ku fay ñëw naan da ngay jéem a perturber mbaa ngay yàq mbaa nga yuuxoo di nga leen fa fekk ñoom du ñu ñeexu ñebbe kenn dégg naa bi Ousmane Sonko programmé day dem France kulu naay dañoo programmé woon ne dañ koy yuuxoo dégg naa sax bàyyeeguñ ba tey nee nañ ñi ngi xaar Italie amul benn problème dem leen fekk Italie waa diaspora baa ngi Italie dinañ lakk seen lu bon ba ngeen xamante ni réewu leen sax. déglu leen ko lu ñuy wax. donc on a pacifié le gouvernement
Yacine Fall au ministère de la Justice. Ouais, mais attends, man moo bi la honte muñ. On a pacifié le gouvernement. On a pacifié le gouvernement wala on a pacifié le gouvernement. Loolu nga wax di mais gouvernement bi bu fekkee pacifié wuñ ko li nga def dañ koy apérioriser. Ndax dañ koy apérioriser buñ ko pacifié wuñ dañ koy apérioriser wala luñ koy def. Kii li moo leen di wane nekk carrément amul xam-xam te xol bi baaxul. Yéen Ousmane Sonko te man bi met man ngañ Demba Cissé génnee ne leen carrément ne le gouvernement bi mënu leen a muusa ko waane ba duñ ko pacifiser yenn gars yi nga xam ne ñoom dañoo bokk ci coalition bi commencé gën di xataraay naan non ki nga xam ne mooy ba ngañ Demba Touré li mu wax c'est du manque de respect parce que les alliés defu leen fi tous maa leen ko wax man musuma ànd ak yéen da ngeen a ñëw watatu àndaale ca parce que xam ngeen ne ñun ñoo moome vent yàlla ñun la ànd te par force dañuy dem fi nga xam ne moom mooy à la magistrature suprême ngeen xam ne ñun kat bu ñu toppee Macky mi mooy yàqu nañ alla ilaa yawmil abad loolu ngeen waroon def nag da ngeen waroon dem te ñooñu ngeen ànd ak ñoom ñun woowuñu leen yéen a ñëw fekk si ñun ca la ñu nekkoon la ñu nekk yéen xanaa xamu leen ne ñi ñuy wax les alliés ñi ci gën a bari ñoom ñooy nar a yàq gouvernement bi parce que ñooy matt di ëf nekk ci biir di tiire ci biti patriote yi di am lu leen naqari naan ay non son instant Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko nangam sax fekk ay alliés ñoo fa nekk li def seen i yëf ñun xam nañ lépp nu mu demee dañoo noppi rek déglu leen ko déglu leen Maimouna Ndour muy gàññi nii di mel ne ku nekk ci douche. Avocat de Ousmane Sonko qui est devenu un ultra radical. Bamba Cissé est devenu méconnaissable. Il est devenu méconnaissable. Bamba Cissé c'est maintenant un ultra radical. Yóbbu ko ministère de l'Intérieur. Très bien ça. Mais Bamba Cissé tant que ñu ngi lay utiliser le mot yi nan la ultra radical li concerné waaye tant que ñu ngi koy wax rek xamal ne fi nga nekk baax na léegi nag bu nekkoon fii la toog naan waaw Bamba Cissé de macha allah ni mu baaxee ak ay yaru barke alxuraan xamal ne doo fi def 2 jours parce que ñoom ñoo lay def di. Lisez la suite. C'est-à-dire li Ousmane Sonko di doon wax naan il faut un parti état mbiru état bi dañ ko war di waxtaanee ci parti bi. loolooy dëgg Maimouna Ndour Faye li nga wax sax xamoo ni mu nekkee dëgg yow li nga wax ni xamoo sax ni mu nekkee dëgg parce que Maître Bamba Cissé bi ñu jox l'intérieur moom xam na tey instant bi lan la ñu daj ñun ba yegg si fii nga xam ne moom lañ yegg si. ba moom tey muy toog ñu koy nommé ki nga xam ne moom moo nekk le ministre de l'intérieur parce que tey ñun buñ jógutoon Bamba Cissé tey instant bi toll ni kon day dem liggéey avocat am xool leen Maître Bamba Cissé bi nga xamee ne tey instant bi toll ni Ousmane Sonko toog na ci li nga xam ne moom mooy premier ministre ba tey da ngeen gis Maître Bamba Cissé balaa ngeen koo gis leen ngeen ko war a mën a gis mosu leen ko gis mu toog ci télé di lagar-lagari mel na xar bu amul buum demul benn émission kenn woo ko fenn parce que xam ne buñ ko woy du ñëw moom mu ci liggéeyam concentré wu ci ay dossier lan la def ba ma ko gisee mooy ba ñu jëlee Azura ak Kayra jàpp ko laa ko fekk cybercriminalité mu taxaw ñun bu ñu yéegee man ak la guerrière di yéeg ci kaw man ak la guerrière la ñaan romb ñoom avocat yi mu nekk ku nit koo xam nit ku oyof boo ko xoolee xam ne carrément kii dara fëkkut bëtam bi génnee moom moo jël parole wax li muy wax expliquer li muy expliquer wax li muy wax kooku bi mu ca paree ba tey da ngeen ko gisagul kon Maimouna Ndour Faye lan moo tax nga bëgg a jël Bamba Cissé par force nga nekk carrément bëgg ko ñuux biir Pastef nekk carrément instant mi toll nii parce que ñoo tey buñ mënoon a faxas ña fa nekk ñëpp pacifiser li nga xam ne mooy gouvernement beeg police beeg gendarmerie beeg boojumaan yeeg jaaykatu Dakar yeeg ñëpp buñ leen mënoon a jël jaaykatu madd yeeg ñëpp buñ leen mënoon a jël pacifier leen dañ leen di pacifier parce que Sénégal Pastef fa ko mën a defar. parce que la ma sama maam waxoon nee na paa yii nii bu ngeen bëggee Sénégal baax paa yi fi nekk da ngeen leen di rey ba jeex après ngeen bàyyi jeunesse bi ñu am seen jikkoy bopp jóg ak ñun sama maam ma ko waxoon gaañu na ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi Pastef moo moom dëkk bi Pastef moo war a defar dëkk bi Pastef mooy ki nga xam te ay samtoni fu Sénégal war a yegg Pastef moo ko fa war a yóbbu parce que du yéen parce que ñu ñoo ñëw en 2021 taxaw jàkkaarloog yéen avant boobu 2014 la gars yi commencé ak yéen ñu jógee fa dem 2019 taxaw sénégalais am jox ñu bopp jox ñu deuxième ngeen jël yóbbu ñu troisième ci ay fen 2021 ñëw yéen ñëpp Macky Sall recruté leen yéen ñëpp Macky Sall recruté leen teg leen ci média yi ngeen di xasaka saaga waa Pastef Maître Bamba Cissé mu sa baax sa kanam musul intégré sa kanam kañ nga ko ma sa wax
kay joxu sa wax mais Bamba Cissé ñaata at la fi def dañ laa mës a dégg nga pippe sa mot wala nga tijji sa gémmiñ gi wax ne Bamba Cissé ku baax da nga koo mës a ko wax parce que dañ koo nommé yow sa xol bi lu mu ciy bon yow ndax yow lañ sant nga nommé ndax yow lañ wax ne carrément kaay joxe sa avis yow mi mënul fay koo yaakaar sa bopp ci Sénégal yow ba nga war a joxe sa avis yow koo foog sa bopp yow importance bi la ay ñoom Farba joxoon nag opposition bi joxoon ñun joxuñ la ko parce que tu n'es pas crédible doo journaliste buy ñëpp di rêver doo journaliste boo xam dañuy rêver à ce que tey devenir comme yow amul benn xale bu jigéen buy nekk fi buy devenir ñaan yàlla tey mel na yow wala mel na Aïssatou Diop Fall diine pour Daara Dolli c'est l'injustice Daara Dolli na dem bay ay toolam bu fekkee am na ay tool mu dem wala mu delluwaat Europe ba mu nekkoon mu Moodu ji bu ñu kenn sonal monsieur Sadio loolu def mu ubbi ay forom wax Malick Thiandoum gars yi ñoo ngi yàq wax guddi gi Malick Thiandoum waxoo dëgg rek kay kàcc de waaw li nga wax nii lu ma benn xibaar ngay joxe ne Ousmane Sonko daa mel ne ñëpp kon moom mooy problème bi yow yaay problème bi yow mosoo jëlul la kenn dara Sénégal yëpp moom la ñu àndal man yow yaa waxul dëgg yaay fen yow waaw wax dëgg dangay kàcc kilifa gi toll nii boo joxe xibaar da nga joxe xibaar bu dëgg xibaar bu wér waaye xam nga ni nga jox ni xam nga du xibaar bu wér boo nee Ousmane Sonko daa am problème ak président am problème ak waa parti am problème ak société civile am problème ak journaliste da ngay kàcc waxoo dëgg ay fen voilà bu ñu yàpp Ousmane Sonko Sénégal yi moom la ñu àndal y compris man mii lu ma ci góobee gar ko waaw bu leen neexee ngeen traité ñu ay xaar traité ñu di n'importe quoi d'accord nañ man donc bu ñu tëraloo woon ñu tëdd mën na dama jaar seen kaw ñu nangu ndax bëgg nañ ko peut-être duñ ko bañ ba keroog yomal xiyaam nag wala leer rek ñu seen daam man bokk sama bopp laay wax man xam naa te bëri naa ci ay morom trop tax duma ko bañ mukk ba yomal xiyaam Ousmane Sonko bi ngeen bëgg a jabale ci jaxase ak Sonko jaxase ak Jomaay laa bëgg a wax problème amul foofu Jomaay li mu doon ginnaaw yàlla suñu borom miy joxe Ousmane Sonko tax Jomaay xam na loolu parce que Jomaay remaniement bii nii war na ne yéen xam ngeen da ngeen di duul waxu leen dëgg parce que li Ousmane Sonko bëgg moo yor gouvernement bi li mu bëgg loolu lañ def te li mu teg ni mu tànn ñooñu lañ jox ay poste ñooñu lañ fal ñi mu bëggul ñi xam ne ñi xam ne duñ ko liggéey lañ koy yàq dina na leen fa te loolu lay dëgg kon Ousmane Sonko mooy diriger mu neexal mooy diriger mu naqal da ngeen ko ragal rek ba tax ngeen di kàcc seen kàcc yi di war di wax waaye xam ngeen ni comme ci Dakar loolu ay waa écragé la yéen TFM yéen a ngi souffrir parce que ba mu leen waxee ne ku ma xeex ma xeex la ba léegi yéen a ngi si toroxtaange yéen a ngi bënn seen bët di jooy fu ne lépp lu ngeen si ne gouvernement bi bu nit ñi génnee seen lam bu ngeen ko nëbbee sax bu koy yëg ngeen ñu koy dindi rek jóge leen dara seen ligne bi ngeen aw ni barki alxuraan bu ngeen ko saajewul di ngeen dem ba di ngeen tëj télé tëj te du wàññi Sénégal yi dara nag ndax waxu leen dëgg da ngeen di sos kàcc rey ay nit maanaam jël imam Alioune Ndao sosal ko ba mu faatu fa yàllaaw loolu rey nit la te loolu ngeen def yéen groupe Futurs Médias vous êtes des journalistes vous êtes des mensongeurs comme noonu lañ koy waxee sax xamal noonu maanaam groupe la buy dajale ay kàcc di ko génnee groupe li waaji di wax naan bal ma tàkk na moom laa leen di wax groupe fabrication de mensonges moom ngeen yéen waaw li yàgg na si yéen de Malick Thiandoum li nga def nii war nga ko mën de ndax fa nga nekk nag fabriqué ay mensonges dong lañ fi nekkee moo tax ça ne nous dérange même pas ñun dañuy toog relax di leen déglu nii ngeen di wax seen xol yi di dagg ñun xool lañ toog cool tranquille parce que kante moom képp ku ànd ak moom wax dëgg fa yàlla wala am loo naqari wax dañu ko am mukk ndax seen wax yi man de seen genre wax yi barki alxuraan bu tax ma amoon lu ma naqari ci yéen ku génn dal sama leader xas ko wax ko lu la neex ma génn wax la lu la neex parce que nag ki ngay xas yow man kooku laa bëgg te moom génnul xas la boo dalaa xas nga tontu ko man nangu mais yow ki ngay dal ci kawam kooku waxul ak yow tuddul la xamul la yaay kan sax yow xamul ne sax yow yaa ngi ci réew mi pour man sax yow nekkoo fi xam nga li Serigne Cheikh waxoon rek diw da laa mere mu ne moom ah ba damaa xamoon ndax kañ la fi ñëw kañ la ñëw mooy li am rek moo tegal noonu ñu yéen daal tey instant mi toll yi daal dañuy fal nit rek seen xol yi commencé kolobanti leen problème bi lan la da ngeen ñuy wax lan mooy problème bi parce que lan Maître Bamba Cissé waaw waxuñ ne Maître Bamba Cissé dafa sàcc àllu réew mi waxuñ Maître Bamba Cissé ne baaxul waxuñ ne Maître Bamba Cissé dafa yaradiku waxuñ ne Maître Bamba Cissé il n'est pas intègre waxuñ Bamba Cissé nangam waxuñ mais Bamba Cissé lenn rek lañ ko mën a waxal mooy il est devenu ultra radical waa mii yéen sénégalais yi dimbali leen ba ngir yàlla nag ngeen wax ma nag ultra radical ndax dañ koy tere wala yàlla da koy tere Seydina Muhammad moo gën a radical ci diine ji Cheikh Ahmadou Bamba mii ngeen di wax moo gën a radical ci diine ji Cheikh Sidi Hadj Malick moo gën a radical ci diine bi Maulana Seydina dafa radicaloon ci diine ji radical bi mu boolewoon ci diine bi nag léegi nag Bamba daa amul fitu moom tey instant ni doon tur noonu radical ci li mu nekk di wax dëgg te yàlla tax radical mooy lan radical mooy et koo xam ne tey instant ci li nga nekk da nga koo gëm dëggu ci nekk ci jub ci kocc
kon daal léegi ñun Sénégal bëgguñ ko jub quoi ñun daal ku jub daal dañ ko war a jël daal ñu jéem ko dénigré yéen sénégalais yi bu ngeen fi nekkee di mbalbalu di repp ñuy wax naan nit dafa la di ngeen génn fi naan non waruñ ko jox nangam xam leen ne bëggu leen lu baax Ousmane Sonko lii lañ ko doon wax ba mu ñëwee teg benn politique bu intégré politique bu doy waar teg benn opposition bu radical ñëpp dañ ne kii nitu fitna la tey fu mu mujj yéen a ngi noos de tey ci noos ngeen mujj nii parce que Ousmane Sonko li muy def nii moo leen di noos loo mu ngi xool naka ngeen def ba seen jàng bi baax mi ngi def naka def ay poste bi nga xam te exemple ñaata nit lañ fa war a jël 2000 et quelques jeunes 2000 et quelques personnes ñu yóbbu fa 4000 et quelques jeunes yoo xam ne dañoo gonflé li nga xam ne moom moo nekk poste pour daane ko parce que lan parce que dañoo am ay kii politique dañoo am ay clientèle politique moom moo tax ñu gonflé woon loolu poste lan moo ko daaneel bu fekkoon ne jël nañ nombre de personnes ñu jëloon ak les hommes qu'il faut à la place qu'il faut est-ce que tey instant dañ toog ba tey ñu naan poste dañ ko dafay commencé daanoog dafay commencé wëlbati ko jaaxaan naag noo tànk bi teg na ko fële wala teg na ko fële yéen ay naafeq ngeen bi fi Macky Sall nekk di def li muy def kenn waxu ci yéen ñëpp da ngeen a tekk ci wetam parce que da doon indi xaaj di leen coppal léegi ñun amuñ luñ copp ay néew doole lañ Ousmane Sonko néew di doole la Bassirou Diomaye Diakhar Faye néew di doole la Maître Bamba Cissé mii ngeen wax néew di doole la yorul moo tax ngeen yeb ko mais bu yoroon milliards yi ngeen yoroon jaar fa ngeen waroon a jaar bi Ousmane Sonko waxee mu dem ci Macky Sall ne ko jox ma xaalis ma opposé wu ak Ousmane Sonko kon léegi mu doon milliardaire léegi laa wax ñu koy tegal ñaan ko ay Bamba moom étage bële moom lële barke alxuraanu karim mais nag dafa gëm yàlla dafa xam ne que carrément man li ma mën a am sama ñaq moomu ko mën a may sama bésu dee sama bàmmeel man ke sama fay nekk moo tax tey ngeen mun ko wax a tuddal radicalam te bul teggi sa tànk Maître Bamba Cissé duma sax Maître Bamba Cissé monsieur le ministre de l'intérieur oh là là loolay balloo seen xale yi monsieur Dégg yéen du ngeen doon ministre du ngeen doon chef de quartier du ngeen doon DG du ngeen fi doon chef de canton du ngeen fi doon planton gat du ngeen ko fi doon fi nekk leen fa rek loolu ngeen mën a doon foofu ngeen mën a yem leen fa léegi ñoom ñi baax ñi nag yàlla leen non nag yàlla nag da leen di kii da leen di récompenser yàlla xaartul kenn ba nga dee dem fee du neex yàlla du xaar ba nga dem fale merci wax dëgg yàlla du xaar ba nga dem fale mu lay récompenser di déedéet fii la lay récompenser parce que Bamba daa nekk ci lu jub daa nekkoon ci lu jub pendant 2021 2022 2023 mu sacrifier sa vie tey amaana lu ne mënoon na ko cee fekk ndax dëkk bi ay bandi la woon mënoon nañ koo kar jàpp fa même kidnappé leen jël ko wax ko ne ko nangama sax mënoon nañ ko def moom si boppam sax mënoon nañ ko teg boom ko wala dara mais terewul dafa gëm yàlla nekk fi mu nekk ñun daal waa Pastef daal ñun dañoo gëm yàlla daal. mais Casamance amul ci yéen benn waya ay ñoom Pape Malick Ndour ñu doon wax ne dañ koy jëli dañuy dajale 1000 jeunes la moo leen tere dajale 1000 jeunes dugg Casamance wala yéen la moo leen tere woon a dajale 1000 jeunes ñun biñ génnee ci mbedd mi di def li ñuy def ngeen taxaw ngeen intercepté ñeen di du ngeen ko fi defee mais ku ci jéng ni ñun ñuus la Farba Ngom biñ ko waxee fii nii ne ko nangam daa dem Fuuta ngeen créé seeni xawaare di fecc kandaata talax barke alxuraanu karim Farba xam na yéen ay mbaam xàll ngeen du ngeen ko dimbale ci dara duñ ko dimbale ci dara ci la Farba xamee boppam ne ko nag feeram boni ko ñaago tan heddi heen mooy ka ñaan rek ci des ñaanal leen ma dem gars yi naan ko non doo dem dañ lay barricade c'est-à-dire fii laa taal sama live may leen hee bu ngeen bëggee jàmm GIGN bii ma gis nii barki alxuraanu karim buñ ne bërët jóge Dakar war a def fi nga xam ne moom moo nekk añam billaahi wallahi tallaahi buñ leen fa fekkee di ngeen xam ne yéen réewu leen te mel leen ni patriote yi da ngeen doon patriote lu moom mu ne day sonko lu ngeen ne da ngeen koy barricade waroon ngeen ko barricade xool waroon ngeen ko barricade bu ngeen ko barricade woon fale leen di GIGN fekk dañ koy yeew ba mu ne ngodd ñuus ko ci biir fourgonnette bi ne ko acca ila Dakar ba kenn taxaw ci yoon bi yéen vous n'avez rien compris moo tax waxoon naa ne ko moo leen ko waxee Farba xam na boppam Farba xaarul leen ngeen koy xaar añam de guddi la départ añam ne Dakar maa ngi nii jënd glace bu ko jëndoon xam di garaaw gaa def ay conférence de presse naan waaye duñ wuyu ji toppal c'est politique la c'est-à-dire di sonkolu ngeen koy jaay naan ko nangam sangam moom bi mu xamee ne li Ousmane Sonko dajoon moom xaajat mënu koo dat di wopplu daa ñëw ndànk dem jëlalil boppam convocation bi Farba ñaata nit ñoo ko doon tim di ko filmer jour boobu lañ ko njëkk a filmer Farba ne lu tax nga may filmer doo ma laaj suma avis bu pare
lii ça ne se fait pas ma ne ko Farba da ngaa mer rek dañ la doon filmer ngay kontaan kon tey bu ñu la filmer bul mer da ngay dem wuyu ji rek wuyu ji garaawul wuyu ji moom méttiwul da ngay ne wuyu ñu laaj la bu fekkee ne defoo nga ñibbaat bu fekkee yaa def nga ñu sax dem ca kaso ba toog ñuy naa ñu mujjee dugg ñëpp maa ngi doog a jàkkaarloo portable bi nii waaye yow mu dem jëli ji convocation yenn convocation bi dem ak moom ca conférence de presse waa APR naan dañuy def convocation dañuy def conférence de presse Farba kenn du ko sacrifié Ousmane Sonko moo ne woon Ousmane Sonko nangam nee leen sentif kay nee leen sentif jàpp ndeyam dugal ko meew ko ba mu ne ngodd ñuus ci kii bi ci kaso bi ah yéen waa APR instant dañu leen a dégg te ngeen taal leen laay Farba Ngom taal leen laay Farba Ngom parce que talu leen ko seen bopp moo leen ñor ay défaillant ngeen ku ngeen àndal yóbbu ndeyam ba biir rëbës ngeen dellu si waat ñibbi waat seen kër yi toog toj seen jeegi di sim seen mariŋaañ yi di mar seen pooj yi yéen ñëpp nag APR si yëpp muy ay ñoom Pape Malick Ndour ay ñeneen ak ñeneen gisu leen ci kenn ku toog naan libéré Farba wala libéré Lat Diop wala libéré nangam kenn defu ko ci yéen parce que gëmu leen ku ci nekk gëmul sa bopp koppar rek ngeen gëm à part koppar gëmu leen gàtt ngeen gëmul léegi ñu dellu si waat ci Maïmouna Ndour Faye ci nomination maître Bamba Cissé bi nomination maître Bamba Cissé dëgg mënal arrête de vouloir à des honnêtes gens qui ont bien gagné leur vie vous êtes des vauriens. ñun dañoo gëm yàlla moo tax ñuy am li ñuy am nii parce que yàlla nee na dénk ma sa ndaw ma téye la sa mag ñoom nag dañoo jël seeni ndaw dénk ko yàlla yaakaar yàlla yem ci yàlla képp lépp luñ am ñu xam ne yàlla moo leen ko jox seen wërsëg fii la mën a yem.